dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di laal. dal ak jàmm kii di Fatoumata Tampi ndax dina bàyyi ñi di waa APR waaw wala déet loolee nag nekk na question boo xam te ni jamono ji moom la ñëpp di laajte ndaxte moom démb bi nga xam te ni kii di président Dany moom du postulé wu ci élection yi nga xam te ni ca lañ jëm muy élection yi 2024 yi moom dañ ko gis muy jooy xàcc mel ne xale ci li nga xam te ne moo di décision bi président daal di jël ci naan ko kat bett leen ñoom ñooñu nekk mbir moo xam te ni jamono ji moom la ñëpp di ngaaw te ci naan kat moom Fouta Tampi ndax dina àndat ak ñi nga xam te ñoo di way APR gannaaw boo xam te ne moom bokk na ci mouvement bi di Fouta Tampi ci doon woote waat lu jëm ci li nga xam te ne moo di dundin wu gën ci ñi nga xam te ne ñoo di way Fouta jékki-jékki ñu gis ko ci mouvance présidentielle bi waaye gannaaw boo xam te ne ñoom ñii nag ñi ngi xalaat kun war a teg ci bopp parti boobu ngir mu mën a dem ci élection yi nga xam te ne moom la jëm élection yi 2024 yi laaj ba jamono ji moo di ni moom ndax Fouta Tampi dina wéy di des ci parti boobu di APR wala ndax day xaal dem ci ñee di waaway Pastef wala beneen moom moomee nag kenn xamagul ci ay mbiram waaye daal gisee na ko moom muy jooy métti ci gannaaw boo xam te ne président de la République daal dina àddu wéy leen di abonné jaa ngeen jëf